mooy ki ub lamb ji di xutbu rabbaani te mbërum mbër yi moo di Seex Sidi Muxtaar mooy ki ub lamb ji di xutbu rabbaani kan du Seexul Basiiru kujje ku sellaan am na baatin te boole ko insaani te Sëriñ Sidi Ndar rawan ya ko daadar tew ko dam danan ma al irfaani kan du Seexil Abdul Xadim rey na baayam sell gaa tax du sopp kuy caaxaani kenn du yit Sëñ Abdul Xadim rey na baayam sell gaa tax du sopp kuy caaxaani kenn yëbbul Sëñ Ahmed ba sax di ko fanta lu ko mooy leenaal ku di su ko janni te maqaamam Sëñ Mustaynu xajul fii na nga laaj waa Mbakol maal ixwaani te ku mar ay ngërëm ba gis Sëñ Amar Faal man di ay leer day mbir mu sell cosaani te Sëriñ Seex Coro fi yor jaasi ji cor boo ci biiram umpun na waa Soodaani kenn du Sëñ Moodu Anta Maar ka di jàmbaar leer ga daa teel a sar la da diiwaani te Sëriñ Mustapha ma woon fecce tawfeex am na tawfeex féexal na ngay xaaraani te Sëriñ Mustapha finance am na aw taas mooy ki am paas fii nii ta am ko jinaani te nga kañ Seexu Basiirul Baara ku baaxoon kookalee tax waa sow xam kuy la miini te nga kañ Sëñ Basiiru Baara ku baaxoon kookalee tax waa sow xam kuy la miini te Sëriñ Abdu Kumba di su ko xam fii doomi Baara bu wér bi la adraani kenn du Sëñ Moodu ay sa baara kat daan naan bàyyi ba Sëñ Baara ciw doxiin ak waxiini te Sëriñ Baara caat ma raw na fi ay taaw Kébémer nee na xaadi may ilimaani te xarawlul ma wax la tur yi nga miinu tante ay doomi Baara diglu ma laani te xarawlul ma wax la tur yi nga miinul kañ di ay doomi Baara diglu ma laani te xerewlul ma wax la tur yi nga miinul kañ di ay doomi Baara diglu ma laani am na Seexil Mareema Mbakke wa Yuusuf am na Idrissa yow watul ma bayaani am na it Moodu Abdullahi wa Naasir mañ du peesiñ Sanusi di tansiimi am na Fadil wa Murtada am na Saliya am na Seexil Kabir magum Mustaayini ñii ci seen ndaw lañ làqu bayu ñi doom aka ñoo teel a xëy ca tooli ginaani na nga kañ it jigéeni Baara de seen cëru góor Yàlla piir la min dooni may ni na nga njëkkee ca taaw ba mam ami mam benn tegga mam faati fulturi yooni wakasa mam Khadija mam Buso Baara soxna sukkay ñiy gor yu sell cosaani soxna jàmmeeg mam Asu mam Bintu mam Jee soxna say yar nañ mbër yu dul yalwaani soxna kuntaak mam Indu mam Daba mam Faal ku ñu ñaanal nga raw la dal akaraani soxna may soxna ami mam Xëri ak mam abi mam ay da ñëpp wi fajinaani te bu leen fàtte kañ fi mam Sofi ak mam Sali ñooy doomi Baara xaw su samaani na ma buur may ca ñoom ma yàgg fi am wér may ma xam-xam ak barke fii kulli ayni may ma liimaan kasaaka l'islam wa insaan def ci way wi sirrul amin amini amin ya rabbal alamin yam na xadimal mustawa yow mii ñu tudde Mustafa yaa jëf lu jommal su rafa daani nga mbëri soog a dem sa tur wi wenn raw ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn sikku ko
si jikko nag kenn du ko am li tax amu yow dendandoo jagle nga am ci turandoo ngir koo fi bokkal turandoo Aminatu du doon ndayam mbaa boobi doonee ndayam Seexul Xaddim du waajuram te it du am ngor gi nga am gi jagle yow rek a ko am Aminatu jur Mustafa amintaloo jur mi tafa kon mee tafa moo may mi tafa li tax mu sangaay kamam Aminatu jur Mustafa amintaloo jur mi tafa kon mee tafa may mi tafa li tax mu sangaay kamam Madina géeg Taayif gële Tuubaa gileeg Taayif gile meetar yi ñoo ko tollale kum neex nga dem natti ba xam taar ba newoon ca Mustafa moo nekk it ci mi tafa wér ga newoon ca Mustafa gis nañ ko it ci mi tam Cheikh Mustafa musula wor telum la wax loolee la mar moom lum la dig fay ko bor kenn mësu koo gis mu bangam wuutu sëriñ bi doy na ndam indi ko Tuuba doy na ndam sosun jumaa ji doy na ndam niroog yeneen bee ëpp ndam Cheikh Moustapha nii la doxe du jëf lu ñaaw du ko waxe lu masa am da koo joxe deuxième la woon ci turandoom sëñ bee ci feeñal coobareem ni mel ci Moustapha al Karim moo tax mu xir ci ji la doon def ci lu kenn mënul ci doon ab lii xadiimal Moustapha way nii Cheikh Moustapha aw yiw dul jeex fii du fee def ko itam ci yonenam salli salaatan tustawa ala nabi Cheikh Moustapha wa alihi sawil wafa wal mursalin kullihim addi si mbakki